يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci koor gi ñu del si nag ci jataayu naafile yi ci guddig juróom-benneel gi kon naafile gi ñaari rakaa la rakaa bu nekk fatiha benn yoon nga ciy jàng ak suratul ixlaas fukki yoon ak ñaar kon loolu mooy naafile ak tey gi di guddig juróom-benneel gi xam ngeen itam tey jii la juróomi fan ci koor gi juróomi fan ci weeru koor bi nag xel dina dem ci jëmm ju sell ju tedd ja Serigne Souhaïbou Mbacké mi nga xam ne naafile yi ñuy indi bis bu nekk ci koor gi ñu ngi ko jëlee ci téereem bii di Xurratul Ayni ñu koy fàttaliku ndax bis bi ci la gane woon àdduna mu doonoon boroom xam-xam bu kawe lool doon itam bu ragaloon yàlla doonoon it ko amoon na tawfeex ju rëy rëy ci sëriñ bi njëriñ itam lu kawe moom la daa jariñ jullit yi wax murid yi rek waaye jullit yi te loolu mënees na ko rek tënk ci téereem bii di Xurratul Ayni nga xam ne téere la bopp ñaar yi nga xamante ni moom moo confié nit doomu aadama ci dundam mooy yaramam ak ruuxam lu ko ci mën a dal ci tawat moo xam tawati yaram la wala tawati ruux bu demee ci téere boobu mën na faa jëlee saafara su kawe lool ci moom te ci wolof la ko bind loolu nag doon tawfeex ju rëy rëy kon nu fàttali ko bu baax a baax incha allah mënees na ko fàttali ko nag ci anam bi mooy jàng fatiha benn yoon ayatul kursi yu benn yoon ak inna anzalnaahu fii laylatil qadr juróom-ñaari yoon suratul ixlaas mooy xul huwallahu ahad ñeent fukki yoon benn falax ak benn naas incha allahu taala loolu nee ñu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké daan na ko joxe ngir nu koy defal kilifa yi kon ma des naa def loolu ngir ñaanal ko moom Serigne Souhaïbou Mbacké yàlla saa borom dolli ko tawfeex ak ngërëm te taas ñu ci barkeem barkeem Cheikhul Khadim يا سحر رب كريم فيك جاد لنا